xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci Abdou Karim Xurum Xaq yëkkati na ay kàddu daldi oo kullu sénégalais le 2 avril 2025 bi ñu jëm di bés bi nga xam ne moom lañu war a daal di adopté loi interprétative bu loi d'amnistie bi te ne sénégalais yépp ñoom ñoo war a daal di génn daal di taxaw buntu assemblée nationale ba loi boobee buñ ko musa amal ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne taxawaayu régime bu bees bi daf ko daal di bett lool ndax ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko duñ ay anti système duñ ay révolutionnaire waaye tamit duñ ay réformateur ne ñooñee kenn xamut luñ doon. ne lu leer ba am moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko attanuñu réewu Sénégal mënuñ koo diriger te ñu incompétent lañ te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi la réewu Sénégal gënoon a neex la Sénégalais yi gënoon a yëg seen bopp ci réew mi. ne régime bu bees bi ginnaaw bañ leen sampee ci bopp réew mi ba tey ay voyage yu inutile rek lañ nekk di amal dañuy tukki te seen tukki yooyee du am benn résultat jëmale ko ci koom-koomu réewu Sénégal. ne nag si lu jëm ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi nga xam ne waa parti bii di Pastef bugg nañ koo amal biir assemblée nationale ne dina ci daal di taxaw temm moom ak ñim àndal ba li ni mel kenn du ko amal ci réewu Sénégal. nee nag Sénégalais yépp ñoom ñoo war a génn le 2 avril 2025 bi ñu jëm di bés bi nga xam ne moom lañ war a adopté projet de loi interprétatif bi nga xam ne kookee di Amadou Ba bu di député bu Pastef amal na ko biir assemblée nationale. ne moo ngi oo bépp jeune ngir mu daal di jël ay responsabilités am daal di leen di uyu ci manifestation bi nga xam ne dinañ ko amal par la force ci buntu assemblée nationale ndax ne manifestation akub droit constitutionnel la bi nga xam ne du daal di bàyyi kenn daal di ko koy tere ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.